asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ba ziar leen di leen jaajëfal di la wax rek bu dee gan nga si chaîne bi wala ngay doog a toog seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay man di recevoir sun ay yeneeni vidéo tey nag dañ leen di indilaat beneen astuce bu am solo bëri na ñu ne ko doon laaj am nañ si ay question moo tax maanaam naka ngay sécurité sa maanaam parfois da ngay am connexion am ñenn ñoo toogal nga bëgg leen a partager connexion bi ba pare bëggoo ñu bëri connecté si maanaam naka ngay def ba def foofu mot de passe wala ngay changer mot de passe bu xamante ne si ne mooy àndaale ak point d'accès bi maanaam fi ngay partager sa connexion bi nga def ko benn code bu xamante ne si ne koo dugalul code bi rek comme ni wifi ni ngay connecté si wifi dem ñu dugalal la mot de passe bi nga siy doog a mën a am accès connecté bii tamit noonu nga koy sécurité ba koo dugalul code bi rek du mën a am accès si biir wifi bi du si mën a connecté loolu day ñëw wala leen ko test très facile pour loolu nag dana ñëw ñu dem suñ paramètre buñ gis suñ paramètre ñu cliquer paramètre suñ cliquer paramètre fan la ñuy ñëw nii réseau internet la ñuy cliquer suñu cliquer réseau internet fan lañ fi soxla point d'accès bii lañ soxla point d'accès et partager des connexions fii nag bu la neexee boo xëccee sa barre de notification yi mën nga kaa jaare foofu boo xëccee sa barre de notification bi boo defalee nii tuuti boo ñëwee di nga gis fii mu defal la fii point d'accès partage connexion mais ñun ñoo leen ko jaarale nii si paramètre bi pour que ngeen ko gën a mën a comprendre muy point d'accès et partage des connexions ñu cliquer si bu ñu si cliquer fan la ñuy laaj fii lay ñëw point d'accès wifi ñu cliquer ko bu ñu cliquer boo xoolee fii actuellement nii dafa désactivé wuñ ko mais buñ ko activé rek te fekk ñu am connexion day nekk saaru wifi maanaam ku ko recherche gis ko rek da ngay mën a ñëw nga daal di dugg connecté bu la neexee mën na noo changer nom bi comme ni ngay changer yeneen bi dee si modem la ni ngay changer nom bi ak ni ngay changer mot de passe bi yëpp bu neexee mën na noo changer nom bi boo xoolee mi ngi la defal fi Spark 5R bu nu neex mën na si ka dindi par exemple ñu dindi woon ko def si Omzo TV officiel teg ñu enregistré maanaam par exemple actuellement nii suñu turu wifi bi nii la tudd Omzo TV officiel teg fii sécurité fii personnel booy c'est pas grave mën nañ kaa bàyyi foofu léegi fii lay ñëw mot de passe de point d'accès point bi saa bi ñu ci defoon sàll souvent nag yii nii par défaut nag bu fekkante ne mosoo ko changé wala dara par défaut boo ñëwee dina am benn mot de passe boo si fekk te boobu bu la neexee boo ñëwee mën nga kaa changé nga modifié ko par exemple bii tamit dañ koy modifié ñoom it ñu def si Omzo ñu dem si Omzo TV rek muy mot de passe bi ñu cliqué nii ba automatiquement day nekk noonu bu ko defee rek bu doon partagé woon suñ connexion kenn moom bu demee si wifi am de recherche kon ni muy recherche yeneen wifi yi bu duggee foofu day daal di gis suñ turu wifi bi Omzo TV officiel technologie bi daal di ñëw fii mu laaj ko mot de passe bu ko defee Omzo TV rek lay bind mu daal di jàll mais fekk dugaloo ko kenn du ko mën a daal di gis quoi fii tamit bu la neexee mën nañ ko muy désactiver les points d'accès automatique fii nii par automatique la bu neex mën na si kaa désactiver mais heure boo ko bëggee activer rek wala nga partager connexion boo bëggee partager boo ñëwee fii rek ngay activer boobu si kaw rek boo ko activer automatiquement da ngay daal di gis partager nga connexion bi képp koo dugg si wifi fi mu recherché wifi rek bu duggee foofu day daal di mën a gis tur bi mu daal siy dugg day daal di maanaam facilement quoi daal si dugg nga dindil ko code bi rek mu daal si connecté quoi voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na di leen wax rek yéen ñii di seetaan bi dee def si am gi tooga doom si vidéo bi wala suñu chaîne bi invité na la nga abonné te ngeen di bës cloche notification bi te ngeen di like ko bu baax ndax ngeen di mën a jot suñ ay yeneeni vidéo te loolu tamit moo ni gën a mën a may doole si suñu chaîne bi si biir YouTube bi di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.